Relax. Kër gi sa yaay moom ko, sa baay moom ko, sama kër. Man kenn duma yaakaar yab ma. Do ñew fi tek sa kaasu café, sa muru di ndeki. Yaakaar ne yaama moom. Xana bu ko addu defon sax nga mëna wax? Wala, yow def mako na baay. Def mako de. Nekuma ci kër. Kon yaay ci kër man pour man neko fi sax. Ya nak man. Yow nga mat kilif. Ha? Yow kenn respecté wu la. Yow da nga taxaw fi man jaakaarlo man di ma. Yow da nga yaakaar ni man xawma li nga nekké. Dari yangalu ma bëgg xam. Li day dak ci sama kër. Père yow li man nga ko fe dakalew baña ma yam mom na ci xam dara xey tek sa kaasu café ak sa mburu di ndeki may wax nga na ma li yow père lan moy sa problème sama problème moy lu tax dama wot ndeki nek ci wéru koor gi way ba wéru koor ba si lan man dama wor eh dadi nek li day jeex ha duma fi nek di ben day jeex ndeki day jeex la la nek li day jeex moko la la ndeki moko la la boko la la ding ma yi wacc ba ma wacc la yow yu koy wacc yow so yow dina la yeg yow ba nga yeg ma way lan mo xew way ki ma yi ndeki muy ñew fi di wax ñew la lan baay xalé bi xalé bi duma ko ba jël nga ko ciow guddi ciow beccëk sa jabar bu waxe ba bayyi yowit nga wax lan la benen xalé bi xalé bu ndaw la day nekk sama jabar man nga ngang ba mu wad ki patewul lagewul wopul kar dara jottu ko yow di bo waxe ki ni fajj xana liko ñak wor xana ci bakkan bi la ne wala ñi sax mo ngi bëgg bari man du ngeen ma yaqal sama ndeki quoi man ma ngi dem ci biir agal sama ndek mo gën de mo gën ndax lamagn baxul ndax xalé bi samp ngeen ko seen lamagn lool eh xam nga yow lumay nugu ndox ma loy nu lool yow nopi rek yow xala kan ngeen ngeen ko yow dimbali nu ngeen na ci bu wax yow demal rek borom deej bi man na jël deej demal rek wuy ma borom ndey ja yow sa ndey rek nga nuru yow waxuma ak yow absa xam nga luma la bëgg xamal bu ma ne xëj nga ni ma moñ ci sa tuñu mel ko ci ko tan moñ la wax yow nga ni ma ni moñ sama xana mi du ndom ba xanam xaj man nak duma baara bi fexel bo buma lu xala duma sa morom ah regler la la wax yow sa jabar da la jita da la jita yow sa jabar da la jita ma tay ji mu jital ma ñep lay bolé ma tay mu jital ma la la wax man taxaw fi sax di wax ak yow ñak fayda la ndax amo fulu amo fayda ma tay ci biir dom janda ak ngeen fulu trop amo ben way ngeen wor ponkali ton li yeen xej di ngeen wor lu fi tek ngeen niko fuf bo waxe muy wagar wagar ni karamam ko solo gi melni ko logi dom dem dim ndaysan ndaysan contre temps mom contre temps day seuf dina ko baye ak yow way jass ji bum la top ya ma bëgg jass ji bum la top dama ni nga wacc demu ñu lamb ja demu ñu xare badar demu ñu fenn dama ni nga wacc ñu dem la wax sété xalé bi kon na wacc lima la mëna xamal dal wajal su suñu fi defé ku ko fa def kon ñun ñepp nañ and wacc waxi mbaay nak mom la bëgg nga tekku ci mbaay xam nga sun non la noy and way du sun nit bang na ko won dina ko péré lolu dal la wax man mi nanim nga ni mi nanim saway mba saga wuma jegg na la am man dama namp langation pol yow lo namp wax ma le man le nga namp am nga le gëna bon nga namp xamo le nga namp dem wax li ma xam dem wax li ma xam gëna ma xawma noko waxe jangal ma lool sax mi nanima lan mi numéro mi nanima gone ge dafa xex te xamna ni pol lamay nur bu demé mané ko minéne lu mu wax mané ko minéne kon jappal mi nanima mi nanima